leneen lu may laaj exactement tamit mooy yaa ngi naan mosoo am contrat ak label yooyu yëpp yi nga jot a jaar man je dis bien contrat verbal am na contrat boo xam ne entre nit ak nit as gor ak as gor ngeen wóyal liggéey pour une durée déterminée loolu am na. beneen question bi tamit mooy contrat bi nga signé ak waa Thierry Ngona ban temps lay def ak ban temps lay yem ban durée lay am quoi. leneen li may gën a laaj tamit mooy si sa look ñëpp ñoo ngi naan Bambali déjà ni muy waxee dafa ndiroog Wally ni muy woyee ndiroog Wally nga ñëw créer ay lox jël lox Wally ndax loolu tamit en réalité di nga indi benn originalité dans ta carrière musicale ndax loolu dina la mën a soriloo sa carrière ba Sénégalais yi gis ne Wally Bambali mi mooy Bambali bu bees ak waa Thierry Ngona. beneen question bu may laaj aussi tamit mooy gis nañu c'est sur les deux camps entre Thierry Ngona ak yow question bu may laaj gis nañu bëri nañ ay artistes yoo xam ne jaar nañ biir Thierry Ngona te amuñu te dañ doon toj ku ci mel ni Thiat Seck ba muy dugg Thierry Ngona di faisait feu et flamme la même chose que keneen ki nekk Medina El Hadj Keita génn nañ Thierry Ngona ndax Bambali ñii aussi tamit instant yi mën ci diggu ndëndëm ndax aussi tamit bu duggee Thierry Ngona ndax pare ngeen ko pour mouvementer carrière am de telle sorte que moom en personne sénégalais yëpp dinañ ko mën a ràññee à l'échelle internationale maa leen jaajëfal. waaw baal ma question yi dafa xaw bëri jàppuma lépp léegi xam nañuy def pour ñu jàppalante. da ngay revenir ci sa première question benn par benn ma tontu la nga jëlaat ci beneen pour aller plus vite parce que jàpp ma lépp quoi maa ngi jégalu sorry. maa ngi lay laaj exactement wax la yaa ngi doon wax affaire de contrat lié wu la ak benn label yi nga jot a jaar yëpp. contrat verbal am na entre nit ak nit nga séqanteeg moom kàddu mu woyal loolu c'est juste benn suggestion boo xam ne ma la koy jox ci nga bañ di woyal contrat quoi. deuxième question bi ma posé moom mooy première question bi ma posé moom mooy loxo yi nga jaar bëri na jaar nga Subatel jaar ci ay loxo aussi tamit jaar nga loxo ci loxo Babam bi jaar ci loxo Kalsi jaar loxo The Best Production ñëwaat. la jaar ci Thierry Ngona ndax loolu mënul perturber sa carrière musicale en terme. léegi yow ci ñi nga jotee lim ñëpp da nga ci wàññi benn génnuma ci loxo yi kii de waaw wàññi ci benn. kii bu yàgg yaa ngi ci moom xam naa. mu des 4. waaw. Karakar. mu des 3. 3 moo des. waaw gën na wàññeeku. The Best. d'accord ñooñu ñëpp ku ci nekk marqué nga sa empreinte fii ci musique sénégalaise. tey su ma jaaree ci seen loxo mënul doon lu dul expérience ak avantage ci man mënu mën ñu wér ci dara ndax fu ma munti dem maa ngi fay jëlee xam-xam man fu ma munti dem dama fay jëlee xam-xam xam la moom ëppal solo dara bañ a ñaaw wala ma bañ ci romb kenn di sëgg man loolu lay calculer avant tout bañ ci romb kenn di sëgg wala ma bañ a ñaaw wala nga am lenn loo waxal Bambali lu négatif te macha allah yàlla dimbali na ma loolu amul. mais loxo yi ma jaar yëpp si c'était à refaire bu yàlla delloo waatoon le temps maanaam sama carrière ma soog a débuté damay jaaraat ci loolu ndax man maa xam la ma fa jëlee te wallahi azim rëccu ma ko la ma fa jëlee jëriñ na ma trop jëriñ na ma ci lu bëri mentalement ba ci sax boo déggee ñu naan la ta façon de communiquer loolu yëpp expérience la. rëccu ma ko du loo xamante ne dalay sonal ci sa carrière quoi vraiment non. beneen mooy look artistique bi gis nañu da ngay référé wu trop ci Wally te sénégalais sax dañu naan sax booy woy sax dañuy jàpp ne Wally mooy woy booy wax ni sax Wally mooy wax. sénégalais yi ci boppam da nga leen di laaj Bambali nan la sant ba pare li ñuy tagg Wally moom lañ may taggee. Papa Wally ak Mapenda Seck Papa Thione ak Papa Mapenda Seck
ñoo bokk ndey ak baay. yaayu Wally Kiné Diouf Diatta ñu koy ñaanal fa mu jëm moom Papa Thione fa ñu jëm yàlla na leen gënal fi ñu jógee. yaayu Wally ak sama yaay ñoo bokk benn maam kon maanaam Wally dañoo bokk ci ndey côté yaay bokk ci côté papa maanaam hasard amul du lu ñuy toppandoo du lu ñuy forcer. bu fekkee sama famille ñoo ngi may seetaan wala ñi fi teew am na kenn ku xamoon nu Bambaly doon woyee nga génne ko. bu fekkee dafa am nu ma daan woyee nañ ko génne wala bu fekkee dafa am na ma daan waxee nañ ko génne. képp ku xam Bambaly ba ma juddoo ba léegi nii laa mësa mel biñ may niróoleeg Wally du tey boobu woyeguma maa ngi jàng école. benn moment sax xam nga xale yi xaw nañ maa jox bopp tuuti ndax dañ naan da ngay niroog doomu Thione Seck bi boobu Wally sax taxul mu am doole dañ naan doomu Thione Seck bi. est-ce que yéen a ngi comprendre dama bëgg Sénégalais yi nekk foofu. beneen bi may ñëw mooy explication bi pour man jar ko xamul tax man buñ may niróolee Wally Seck même bu ma bokk woon ak moom dara damay sant yàlla ndax kiñ may niróoleel bonul kiñ may niróoleel ku baax la kiñ may niróoleel ku sañoon am doom du mel ni moom vraiment waxuma laa nag koo xamante ne suma deret la ñu bokk benn deret lu bokkul nuroo. bu fekkee nag lox yi nag moo tax lox ba muy am nag vraiment yaakaar naa Sénégal boobu est-ce que ñoom Mobs sax ñoom Papa Thione ak ñoom Mobs sax est-ce que boobu nañu waxante dëgg lii dama ko fil def ko et que je m'attendais pour être honnête je m'attendais à ce que ñu naan ma Wally waaye man loolu mënu ma ko bañ parce que xam tax man bu ñu may niróo ak Wally sama fierté la dama ciy kontaan te bu ma neexee jàkkaarloo président ne leen maa tey sama mag lay toppandoo maa tey su ma neexee man wax loolu kenn du ma ci mere ndax ki may toppaloo sama mag la ku baax la mag ju ma bëgg la mag ju ma respecté la mag ju ma fonk la ma koy ñaanal jàmm gudd fan ak wér yàlla na jàmm ak yàlla. mais comprendre fi may waxee. fi ngay waxee mooy maanaam Bambaly am style boppam am identité yow noo dafa xamee ma pourtant yow bi ma toogee sànq ba léegi wooyoo ma Wally de Bambaly nga wax kon yow xam nga ne Bambaly toog boo ko xamee noonu la ko keneen ak keneen di xamee noonu kese. dernière question bi rek dernière question boo xam ne dafa lié deux camps yi mooy Thierry Ngoné ak Bambaly. waaw dernière question bi Thierry Ngoné. loolu nag damay siif ki nga xamante ni mooy sama directeur di Pape Omarez parce que da nga fi tudd cité ñoo xamante ni yàlla dafa dogaloon ñu ñëw Thierry Ngoné production di fa liggéey mais contrat dafa am norme. bu fekkee ne da nga ñëw ci labelu jàmbur signé contrat te respecté woon norme yi wax dëgg yàlla soo demee ba génnaat kooku yow la concerné mais Kéba Seck mi nga xamante nii boobu ba léegi mi ngi signé Thierry Ngoné production dem fi tournée nationale dem fi tournée internationale lu kenn yaakaarul woon ci àdduna ñu dem Grand Théâtre def ko ci esplanade bi Sénégal gépp partout dans le monde di ko gis ak bërki démb dîner de gala bi ñu def les 3 ans de Thierry Ngoné kon wax dëgg yàlla kon Kéba Seck kenn sikku ko loolu rek laa amul lu may leeral DG nag maa ngi jégalu ci tontu bi ma tontu quoi jaajëf. salaamaaleykum. maa ngi nuyu